صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا كل من صلوا على المصطفى
xayru xalqillah yaay gën gi mindeef Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla waaw may sant yàlla julli ci Rasul xayru xalqillah waaw yaay gën gi mindeef Muhammadu Rasul acca yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla màggal màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul yoneen yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yu mu dootul may jaam Muhammadu Rasul wax leen feeñoo ci télé génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal yàlla la siiwal Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul acca feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yi mu dootul may jaam Muhammadu Rasul wax leen feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul feeñoo ci télé waxoo ci rajo génnoo ci journal sa tur dootul fay yàlla la siiwal Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul salaatu ak salaam bawoo fa yàlla te jëm ci Rasul lambaale saabaam ëmbaale ñoñam Muhammadu Rasul yàlla teral yàlla la magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul bay bay doon doom bay na ko yàlla yokku leer yokku ko ay leer bay bay doon doom bay moom moonu jàngal ci Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul yàlla la teral yàlla la màggal màggal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yum dootul may jaam Muhammadu Rasul
bay mbay dondo mbay na ko yàlla gërëm dolli ko ay leer bay mbay dondo mbay moom moonu jàngal ci Muhammadu Rasul yàlla la teral teral yàlla la magal magal yàlla la sargal jox la ay ngëneel yi mu dootul may jaam Muhammadu Rasul. macha allah Aji Lamine yàlla la teral yàlla la màggal waaye nag yàlla la sargal moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah yàlla nañu yàlla may saa bu ñu yeewoo rek di ko gën a bëgg yonent yàlla Muhammad asamaan la kenn sa morom puusal ma xool dafa mel ni géej rek nga dem capp ci sa loxo foofu ma tooy rek jàppal ni yow foofu la cofeel sa cofeel ci yow ci yonent yàlla Muhammad buñ ko doon tànk fii ba suba du jeex kon nag yàlla nañu yàlla gën a bëggloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que bëgg yonent bi texe la waaye bëgg yonent bi mucc la muccale la macha allah kon nag yàlla nañu yàlla taas si barkeem ku mel ni nag sunu mag ñi nga xamante ne nag ñoo nekk fii si Sénégal di ci cité benn mag di maam Seydil Hadji Malick borom gàññi ak naññi moom moo ñu wax kuy yonent yàlla Muhammad maam Seydil Hadji Malick moo ñu décortiquer yonent yàlla Muhammad ba tey boo ko gisoon nga ni kii mooy yonent bi parce que bàyyiwul dara ci ni mu ganee àdduna ci ni mu dundee ak ni mu demee ñu toll nag ci weeram waaye nag tolli ci ay guddeem waaye nag dëgmal bésam ba nga xam ni mooy bisub juddoom macha allah moom dama koy wax tey si suba rek damay déglu Oustaz Hady Niass di ko wax naan cofeel sa bëgg yonent yàlla Muhammad fa moment bii ñu toll xol yëpp yonent bi lay yëg te mu nekk lu dëggu mu nekk lu wér mu nekk lu am xol boo dem rek yaa ngi fay fekk yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag ñun Sénégal kenn ëppale wuñu ci yonent bi dañ koy wax ñu ni damay dégg ci kilifa yi naan tey yonent bi bu doon wàcc tey fii Sénégal lay wàcc parce que niñ bëggee yonent bi waaye niñ ko xormaalee tey boo génnee ba may ñëw diggante bi yëpp maa ngi gis ay xadaratul juma waaye xadara bu jeex rek jàppal ni ñu nga jëm ci burdu te bu ñu waxee burdu nag gàmmu lañ dëgmal Boucheyri macha allah def ci burdu la nga xamante ni macha allah moo tax nag maam Seydil Hadji Malick tey mënoon na bind téere boppam bu ko bindoon tamit ñëpp dem yëri ko waaye dafa jël Mouhamad Bassirou téere bi nga xamante ni moom la bind maam Cheikh Seydil Hadji Malick tey jël ko di ko jàng macha allah chaque jour rek mu jàng benn bunt ba ñu jëm nag ci guddi ga nag jëm guddi ga nga xamante ni mooy daj dëpp gi ni ko xale yi waxee mooy final bi mooy coupe du monde bi kon nag yàlla nañu yàlla may ñu fekkee ko ak tal ko keñ bana manqué ci barki yonent bi Lamine ñu ngi lay nuyuwaat bu baax di la ziar. waaw ñu ngi lay fay bu baax. di la tey jii ziarat bu baax tey émission bi bien vrai que oustaz waroon na ñëw waaye yow boo ñëwee rek doy nga parce que li nga am ci yonent bi ñun xam nañ ko nga bëgg ko lool di ko tagg lool nekk ndaw ndaw nag boo nekkee ndaw di tagg yonent bi dafa am ay comportement yu war a nekk ci yow benn da ngay jàng ñaareel bi nga yaru ñetteel bi nga am teggin xam ni tey li ngay wax jaamu yàlla la tagg yonent bi jaamu yàlla la xaw ma nag façon bi ko nit ñi di defee léegi mais façon bi ko mag ñi di defee jaamu yàlla la yow nag ñu gis nga nekk ci yoon boobu di la ñaanal yàlla yàlla na nga àgg ak jàmm te àggale bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mën nañ xam ban année nga commencé tagg yonent yàlla Muhammad. waaw tabarakallahu question bi nag am na solo lool. wallaay ndeysaan. ñun nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu judd rek bëgg ko ndax ndeysaan ñun yaakaar naa bi ñuy am juróomi at wala gën gaa néew wala la cay tegu benn lay doon wala ñaar ci lañ ñu jël yóbbu ñu ci daara ji ñu nekk Tiwaawan ñu ciy nuyuwaat sunu sëriñ bu baax wallaay ndeysaan xalifatu Aboubacar Ndiaye mu xaddamu sëriñ Mansour borom daara ji wallaay ndeysaan moom moo nu jàngal alquran jox ñu tariixa bi tabaarakallahu dëgg la gannaaw ba ñu daaree ci daara ji nag nekk Tiwaawan ku ne xam na ni dëkku leer la dëkku xam-xam la wallaay ndeysaan ku fa mën a génnee rek noo mën a mel di nga am cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que yàlla dogal bi ñu génnee ci daara ji nag ñu am métier ñuy def couture muy tailleur bi ndeysaan waaye yàlla dogal ñu dem nag ba yàlla xiir ñu dëgg la ñu am yéene yi fësal
sunu cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko tagg ba am yéene ñi nga xam ni ñoom ñoo ñëw ci sunu ginnaaw man fee bàyyi loo xam ne ñoom bu ñëwee kat dinañ ni kii ñu doon tagg mooy kan bu ko defee ñu wax leen kii mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ni moom moo tax ñu sàkkunu moom yonent bi moom mi nga xam ni moo tax ñu binduñu tabaarakallahu amul kenn koy tagg ku gën yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallam wallaay ndeysaan ñu am ci yëg-yëg ci moom nag am cofeel ci moom tabaarakallahu ba yamale wuñ koog lenn déedéet te tagg gi ñu koy tagg it dañ koy tagg rek li wajhillaahi li wajhillaahi tabaarakallahu ñi ngi lancé nag suñu carrière nga xam ni dañu dem ba xam ni mbir mi daal faaw ñu jëmmal ko dëgg la ñu lancé suñu carrière depuis 2020 su ma juumul dëgg la wala 2021 ñu lancé suñu carrière di ci taxawal programme bu mag boo xam ni Kër Moussa lañ koy defee mbokk ya xarit yëpp di ci ñëw di ci jàpp waa daayira soppi Serigne Babacar Sy ñu ngi ciy nuyu président bi Serigne Birane Niang dëgg la suñu président di suñu mbokk tabaarakallahu ak képp ku mu ko àndal rek macha waa Kër allah Moussa yëpp taxaw jàpp ci ngir jëmmal gi ñuy jëmmal guddi yonent bi di ci bëggal suñuy soppe ak suñuy xarit macha allah tabaarakallahu ñu fas yéene ko def nag suñu giir gi dund dëgg la tabaarakallahu ku ñu ci fekk si ñu ànd ak yow tabaarakallahu ku ñu yéene it nañu yéene rek ñu sax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na leen ci yàlla saxal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ xam tamit fan nga jàngee ak ban oustaz moo la jàngal waaw man maa ngi jàngee Tiwaawoon ci xalifa Njaay Xalifa Njaay bu oustaz Ngiraan bu Serigne Mansour borom dara wallaay ndeysaan oustaz Ngiraan ku ne dégg na ko ci àdduna bi wallaay ndeysaan tabaarakallahu moom bokkoon na ci jigée woon Serigne Mansour lool borom daara ji waaw borom daara ji nga xam ni moom bari na doomi Serigne Mansour yoo xam ni sax yu ci bari moom oustaz Ngiraan jaar nañ ci ay loxoom jox leen dars dëgg la moom oustaz Ngiraan jaar nañ ci ay loxoom mu jox leen dars tey ngay tàgg yonent bi te yonent bi ngay tàgg tey am na ñoo xam dañoo jël tàgg yonent bi def ko mécc waaye yow ñu gis la ngay yëngu ci sa wàllu liggéey te Serigne Babacar Sy daf ko waxoon juróomi sunu diine sunu tariixa sunu mécc sunuy daayira sunu yoonu Tiwaawan ñu gis nga sax si loolu te damay dégg sama baay bu baax ñu naan ko El Hadj Makhtar Diaw mu naan yii boo ci saxee ku gis Malick nga gis Malick ku gisul Malick yow di nga gis Malick te boo gisee Malick mu wan la malikul mulooki mooy yàlla kon nag yàlla na la yàlla saxal ci tagg yonent bi nga koy def boole kook métier te ndaw dafa war a sabablu moom la sëriñ bi wax sabablu leen te bañ di sukkandiku ci yëngu ya ñun nag nga gis ñu gis ci yow defoo loolu bien vrai que yaa ngi tagg yonent bi waaye yaa ngi ko boole xëy am jom loolu def ko sa tarbiyu nag seentuwoo ci ñaar fukk kon nag yàlla mi am fay ak ki ngay tagg dina la fay bu wis la su yonent bi boo ko joxee sa ndaw rek mu teel la sa mag liñ lay wax nag yàlla boo ci gis sa bopp parce que ñun duñu jaay doomu aadama parce que ku war ñay ba wàcc ko loo war mu tuuti sa bët moo tax niveau bi ñuy jaayee doomu aadama sax nekkul ci ñun macha allah kon nag boo fi ñëwee ngay suñu rakk dañ lay conseiller comme li ñuy conseiller suñu bopp def la comme suñu bopp kon nag yàlla na la yàlla saxal ci tàgg yonent bi macha allah nga mën ko nag lool parce que nit mën na tàgg yonent bi mais du ko mën parce que man tànt bu nekk dama fay dem gàmm gu nekk dama fay dem waaye conférence bu nekk dama fay dem macha allah yàgg nañ la suivre sa programme bi ngay def dañ koy seetaan ba set yàlla woo yóbbooguñu ci waaye incha allah danañ fa ñëw bu neexee suñu borom yoon yamul ci benn yi tey jamono ñuy jàpp rek waaye bëgg nañ ñëw fa parce que gis nañ waa Kër Moussa macha allah message yi rek te xam naa bu ñu ibbee ligne bi léegi ñu xam ci dara ñi ngi woo ñoom ñëpp macha allah ñi ngi message di rafetlu invitation bi waaye nag di rafet ki ñu dalal fii nag macha allah seen kër la mooy ni ma koy waxee fii da ngeen fi indi seen bopp waaye da ngeen fiy fekk seen bopp parce que ñun amuñu lu dul yonti yàlla Muhammad ñun ku ñu bëgg rek yonti yàlla Muhammad moo tax nga bëgguñu ñun ku ñu sopp rek yonenti bee ngi tax nga jox waaye nag ku ñu sopp nag jàmbaar yonti yàlla Muhammad bi Cheikh Seydi El Hadji Malick waaye nag ñu am kenn ka nga xam ne moo nekk suñu biir xol muy Cheikh Seydi Aboubacar Sy Sidi Fagay Demba mi si jawaar borom bonde carré bi 55 centimètres doomu roqee njaay ji ali booy mi ci sàmbay naar juwaale sàmbay naar yaa di kan mu ne mbay si kuy sa bàyyi nga ni Maodo Cheikh Seydi Aboubacar Sy lu boole ñoo nag taawam bu baax bi ci Fass
Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñun gisuñu ko fekkeewuñu ay jamonoom waaye nag macha allah dañoo dal ci ki nga xamante ni kenn la ci moom di Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil ñun kookoo ñu defar ñun nu ñu mel rek ginnaaw yàlla ak suñu ñaari wayjur kooku la parce que si leeram la ñuy màndee ñun waaw ñun moom moo ñu defar ni ñu mel moom la ku ñu bëgg moom moo tax nga bëgg ñu ku ñuy jàpp ñu ngir Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour waaye ku ñuy téye ñu ngir Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour ñun kookoo fees suñu bët ñun kooku lañ am kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam naa nag macha allah dañuy jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum allo allo waaw xam naa dem na. asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi. يلا الموجود المحسود المعبود أخاد سماد المميت القدير يلا بسم الله الرحمن الرحيم يلا حنان المنان الكريم العزيز يلا الوهاب التواب الرزاق الخلاق رؤوف عطوف سميع العليم يلا بسم الله الرحمن الرحيم دق يلا يكون حنان المنان الكريم العظيم يلا يا بديع السماء يا مقيس السماء نرتجب كرما كرما عافي كل ساقي يلا بسم الله الرحمن الرحيم دق يلا يبون حنان المنان الكريم
yàlla yaa badi usamad yaa muqiisu samad nartajib karaman fi kulli saqi yàlla bismillahir rahmanir rahim yàllaay bu xanaanul mannaanul karimul azim yàlla xayri halil razad wal murad fil maad rahmatan lil ibad yawma yasil ali yàlla bismillahir rahmanir rahim dëgg-dëgg yàllaay bu xanaanul mannaanul karimul azim yàlla yaa mujiru yaa qadiru yaa xabiru yaa basir bil basir wan nazir am nan qalbu sal yàlla yaa mujiru yaa qadiru yaa xabiru yaa basir bil basir wan nazir am nan qalbu sal ay nabi asafi yawma aywa nga baal ma ñu jël ki nekk seen loxo yi ca kaw nga baal ma ñu jël ki nekk seen ay nabi asafi allo salaamaaleykum waaw salaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay delloo ziar naka yi tey. ñu ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee Mokhtar Ndiaye Korosma Ngoundiane. Makhtar Ndiaye Korosma Ngoundiane ana waa Korosma Ngoundiane ñu ngi si jàmm bu baax alhamdulilah. alhamdulilah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. wallaay ñu ngi lay delloo ziar bu wér di leen ndokkeel ci weer wu sell bu tedd bi. wallaay wallaay ndeysaan kontaan bu baax a baax ci seen suñu wóllëre woowu ngeen invité di Mouhamadou Lamine Ndiaye wallaay ndeysaan macha allah yal na ko yàlla may àggal amiin ñoo nekk la woon ca daara ji dëgg la wax nga dëgg de mu nekk daara Alifa Ndiaye dëgg la man ma nekk ci daara Mansour Mhm. Ndiaye ndeysaan tabarakallah ñu jóge fa ñëw jàngi métier moom it mu jàngi métier wallaay waaye wóllëre ji tabarakallah Mhm. lu ngeen wax ci moom ci baax ak yow Mhm. ak wàcce boppam Mhm. fa tabarakallah mu ngi moom Mhm. ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax dëgg la ndeysaan di ñaanal yàlla yokk leen te yokk ko amiin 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 di kontaan bu baax a baax a baax a baax ci ni ngeen ko taxawoo. wallaay ndeysaan ku baax macha allah yal na yàlla mottali leen. allahumma amiin may ko mu mottaleeg sagoom incha allah. amiin amiin jërë ngeen jëf. jërëjëf macha allah salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf moom ñi ngi koy kontaanee li doon wootee fële ca Korosma Ngoundiane dégg nga li mu wax nee na yéen ñaar yéen a bokkoon daara ndeysaan sama mbokkum téer wallaay ndeysaan nekk ku baax nag ndeysaan man nag sama émission bi bëri na téer yi may dalal de ñi ngi nuyu bu baax sëñ Abdou Khadir Fall macha allah soxna Khadija soppe yonti yàlla Muhammad soxna Khadija maa ngi lay nuyu bu baax di lay ziar moom sama yaay la macha allah aywa salaamaaleykum asalaamaaleykum sëñ bi ñi ngi lay nuyu di la ziar asalaamaaleykum waaleykum salaam ñi ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi leen di ziar bu baax ñi ngi delloo ziar bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee Mansour Ndiaye Korosma Ngoundiane Mansour Ndiaye Korosma Ngoundiane di rakk si Lamine Ndiaye wallaay sëñ Lamine ndeysaan macha allah ñu ngi kontaan ci émission bi bu baax wallaay ñoo gën a kontaan di ñaan yàlla defal leen jàmm ak tawféex allahumma amiin ñu bokk lépp di ko ñaan carrière am bi mu lancé yàlla defal ko ci lu kawe njortam amiin amiin parce que moom dafa bëgg ay nit te dafa bëgg li muy def tam wallaay da ko bëgg ndeysaan waaw lu mu bëgg la donc ñu ngi ko ñaanal daal yàlla defal ko ci lu kawe njortam amiin di ñaan télé boobu ngeen nekk tam yàlla na yàlla def ko télé yi gën a mag ci Sénégal amiin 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 waay incha allahu rabbi amiin waay amiin waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax jërëjëf moom ñi ngi kontaan bu baax a baax sëñ Mansour Ndiaye nekk ci Lamine macha allah nekk fële ca Korosma Ngoundiane moom it di ko sant bu baax di ko gërëm macha allah aywa sëñ Lamine yawma di ay nabi asafi yawma di ay nabi asafi yawma keroog Mustafa nuy ramb bu keroog Mustafa nuy ramb bu keroog
keroog Mustafa nuy ramb bu keroog keroog Mustafa nuy ramb bu keroog fi gën a bëgg yeneen nuy ramb bu keroog loxo ca kaw Mustafa nuy ramb bu keroog keroog Mustafa nuy ramb bu keroog keroog Mustafa nuy ramb bu keroog keroog Mustafa nuy ramb bu keroog bi Adama Idrisin wa Hudin wa Yunusin wa Lutin wa Nuuhin keroog Mustafa nuy ramb bu keroog nga baal ma ñu jël ki nekk ci salaamaaleykum salaamaaleykum وإنه إذ waaw أراد الله أتنا آبانا بالنور Lamin Gueye نورا بالعالم Mamadou Lamine Gueye wa inna wa is'a borom gam radallahu nas atana abana min nuri Malik nuran bil alamin محمد آبانا بالنور nuran بالعالمين آبانا بالنور Lamine Gueye نورا بالعالمين yéen mbokk yi def leen ni wa inna wa is'a waaw وديوان مالك الزيارة أتنا أبانا من نوره وجماعة نوران بالعالمين السلام عليكم ورحمة الله waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay dellu ziar bu baax a baax yow fi nga duggee neex na am na solo macha allah ah ci yéen téew si dañu daanaan wallaahi ndeysaan doon kenn ci mhm ñu bokk groupe tab dina wax wallaahi mhm waaye comme ni nga ko waxee ci mhm yàlla dogal suñu groupe yëpp ku nekk danga am métier dëgg la boole ko tagg si ko parcelle dëgg la waaye moom it mu doon ci mbaax lool moom mu suñu dugg ziar dëgg la ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak moo ñu toog ci plateau bi wallaahi ndeysaan di leen ndokkeel ci weeru ci ginnaaw ma am mhm dëgg la di ñaan yàlla lépp luñ ci am yàq dara wallaahi ndeysaan lépp luñ ci ñaan yàq ko yàq am mhm daa mu ji ñëw yàq defal mhm dañoo kontaan ànd ak mbégte mu rafetlu waaw di ñaanal nit ñi yàq lépp luñ dëgg ci fii ginnaaw ma tax luñ koy tagg amin yàlla na ko yàlla defal mhm ba mu gën a tawe nga ci tax ginnaaw dëgg la ndeysaan ñu ngi koy ziar bu baax a baax amin waaw di ñaan rek suñu ko jërëjëf defal ko foofu toog jërëjëf ko ak ubbi ko ci bàtt jërëjëf waay ñu ngi leen di suivre yàlla na yàlla def suivre ak leen macha allah jërëjëf am na maa ngi gàttal ndax seen xam nañ sama dëgg la ndeysaan wax ma la ñu ngi lay ziar bu baax a baax macha lay fay allah bu baax Mamadou Lamine jërëjëf waay barakallah nii la gaa yëpp macha allah dinañ ko dégg macha allah jaajëf jërëjëf macha allah ñi ngi koy kontaanee moom ndeysaan duggam bu neex bu am solo kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa nag Lamine xam naa dañuy njëkkanteeg temps bi parce que war nga ñu laalal ci Seexuna Tijaani waaye nag war nga ñu laalal ci borom burdu bégalee ko mboolem ki ñuy seetaan ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum. allo salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi delloo ziar alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi tudd Moussa Ndiaye la wooyee Kër Moussa. Moussa Ndiaye di ñu woowee Kër Moussa ana waa Kër Moussa. waa Kër Moussa ñu ngi ci jàmm baax a baax alhamdulilah. ñu ngi kontaan ci sa woote de. macha allah Lamine Ndiaye moom dafa nekk bu baax a baax macha allah. wallaay buñ ne nit baax na naka ay mbokkam wax. man day yàlla xam na ni de dama koy bëggee di ko seetaan. billaay ñëpp a koy bëggee. lu bare événement mi bare dama koy seetaan. wallaay ndeysaan. nit ku baax a ngi noonu ñoo bokk koñ dëkk ca Daaru Salaam. dëgg la ndeysaan. mais ku baax a ngi noonu ku baax a baax. yàlla xam na loolu. mais macha allah foo leen jublu rek yal na fi yàlla jublu. amiin waay amiin. yal na fi yàlla sot ndox bu sedd. macha allah allahumma amiin. yal na yàlla defal jàmm bu baax a baax. allahumma amiin. ok jërëjëf macha allah jërëjëf macha allah gis nga moom ni mu kontaanee ndeysaan ci ñaani macha allah ngeen bokk koñ yaru loolu macha allah moo tax nag comme niñ la ko waxee woon rek
ñi ngi jëm ci macha allah burdu bi nga xamante ni ndeysaan tey buñ déggee mawlaaya bi rek xam ni ñu ngi dégmal bés nga war ci bégal téléspectateur u Jama TV yi lay seetaan yëkkatil tey ñi jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum allo salaamaaleykum allo allo way sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar nga lay delloo ziar bu baax tur bi ak foo ñuy woowee yow da ngaa jël ñaari personne dama kookal la ki ci émission bi waaw ñi ngi lay dalal ci émission bi Modou Fall Ndiaye Modou Fall Diaw Jamil Modou Fall Ndiaye Seexu Lamine Ndiaye Modou Fall Ndiaye Seexu Lamine Ndiaye yow suma toomaa nga waaw maay woote mais dafa mel ni keneen laay dégg de man de man ngay dégg de yaa ngi ci biir émission bi de macha allah. est-ce que Lamine bi ngi may dégg ak Ahmed Diop ak Alassane Ndoye ñu ngi lay dégg bu baax tabarakallah. yow da nga war a jox ma leen maa ngi leen di ziare bu baax. Modou Fall waaw yow da nga war a dégloo téléphone bi bàyyi télé bi. kay maa ngi lay déglu normal. waaw kon yow tamit ñu ngi lay dégg normal. Lamine mi ngi lay dégg waaw sëñ Lamine ñu ngi lay ziare bu baax. waaw ñu ngi delloo ziar bu baax tabarakallah. waaw damay dégg beneen fois Moussa Ndiaye laay dégg woote nii moo tax ma yiw ma. waaw moom pare na léegi tabarakallah. waaw bu ko defee ñu leen di bëggee bu baax a baax a baax. dëgg la ndeysaan waaw bëgg nañ nag nga bëggal ñu ci. waaw. mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril waaw bu ko defee loolu bëgg nañ daal balaa émission bee jeex. waaw nga bëggal ñu ci. ca laa jëmoon moom kay booy bëgg nañ tamit nga bëggal ñu ci sëtam bi nga xam ni. amuñu ku dul moom. ndeysaan mi Maulana Cheikh Ahmed Tidiane. dëgg la Serif il Fatimi. bëgg nañ nga bëggal ñu ci ndax boo taggee yeneen ci bi tagg nga Sidna Cheikh. aywa. ñu génn ci kat mi nag dugg ci gàmm. dëgg la. kon nag. boo ñu bëggalee ci sox bi yaa bëggal ñu ci yonent bi ndax ibbee nga ko. dëgg la aywa. kon nag bëgg nañ nga bëggal ñu ci Cheikh Tidiane. incha allah noonu lay demee incha allah rabbi te nag ngeen xam ne nag weer wi instant bii. dëgg la. gaa yu nga xam ni guddi sikkim yi nga xam ni ñoom dañuy jëfru ñoom gàmm bu jotee rek ci la ñuy nekk di hésité xaram. dëgg la nan ñu bañu gàmm. wallaay Modou Fall Ndiaye nee na. dëgg la gaa yi nan ñu bañu gàmm. dëgg la. dañuy gàmm tey. dañuy gàmm ëllëg dañuy gàmm ginnaaw ëllëg dañuy nelaw sax di gàmm ndax yonent bi moo ko jar sëñ bi loolu li ma la ciy dolli Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom moo tax ñu bind ñu moo tax ñu sàkk suñuy ndey moo tax ñu sàkk suñuy bàyyi jërëjëf nan ñu bañu gàmm jërëjëf incha allah rek te bu ñu bawul sax dañuy gàmm jërëjëf kontaan kon nag ñu leen di ziar Lamine ñu ngi lay ziar baax li muy def da koo mën a dëgg la ndeysaan macha allah jërëjëf li muy def laa da koo mën dëgg la aywa ñu dem Mawlaaya da koo bëgg tamit Mawlaaya salli wa ay ca jërëjëf sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi kullihim Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khayril khalqi مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واجد لي عثمان في النورين من كانوا له المعاسين في الدارين وانصبروا مولاي صل وسلم دائما ابدا على
حبيبك خير الخلق كلهم أجوخل واجد لي عثمان في النورين ملكا كملت واجد لي عثمان في النورين ملكا ميلاد واجد لي عثمان في نورين من كاملت له المآسين في الدارين والظفر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وعبده نجلي عثمان الذي ممود فيه طريقته يا خابز البصر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وخل وعبده نجلي عثمان الذي انتظرت به طريقته يا قابل البصر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أتوخل وعبده نجل عثمان الذي ممود به طريقته يا خابز الوزر مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الله ji Modou Fall dama bëggoon bu mu ñëwee ma wax gaañi ndeysaan nañu wax jërëjëf Seydil Hadji Malick wax leen Seydil Hadji Malick jërëjëf Seydil Hadji Malick jërëjëf Seydil Hadji Malick jërëjëf Seydil Hadji Malick jërëjëf Seydil Hadji Malick Oustaz Modou Fall xam nga lu waral loolu xam nga ñun Sénégal yonent bi dafee saf-sap te ki tax mu saf fi sap mooy Mam Maodo Malick ndeysaan moo tax mbaraan faral di wax naan ku fi def programme gaawal def ko balaa waati waawoon naan mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihina ñi bëgg a gàmmu ji def leen nii abadan ala khafi waaw waaw bika khairil khalqi kulli ñu dem ci waawoon an khatiru bakhiru khairal bukhuri wa abrisu sajjad zati takriman alal xusume wasa aywa ñu jël ki nekk sëriñ bi salaamaaleykum salaamaaleykum allo salaamaaleykum salaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ngi lay delloo ziar baax a baax di kontaan na la Mokhtar Ndiaye sëñ Makhtar Ndiaye ñu ngi lay nuyu bu waaw maa baax bëggoon tam di woote mais xam naa déggante bi nekk dem wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan bu baax Baye Ndiaga di kóllëre Lamine Ndiaye dëgg la ndeysaan muy sunu rakk bu baax wallaay di taalibe ñoo bokkoon loo nekk fële ca daara ja dëgg la muy macha allah nekk takkat yonent bi en même temps di liggéey di ko ñaanal rek dëgg la
aywa yàlla na ko yàlla may mu àggalee sagoom allahumma amin amin ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam dañuy bañ a jël seen temps lu bari ndax ñi soxla liñ bi dafa bari dëgg la wallaay liñ bi waaye di leen ñaanal rek yàlla na yàlla tëbb ci leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barke weeru gàmmu mu tedd bi amin amin di leen ñaanal bu baax a baax amin amin asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf macha allah bay njaga nay leen gàmmu jee an xaatiro baqiro xayral buxuuri wa arisu saja daati takriman alal xusumi wasal mudfa jamil Mansour Jamil may ñu jël sëriñ bi salaamaaleykum maami Jamil nee na an xaatiro baqiro xayral buxuuri wa arisu saja baati takriman allah allo allo waaw salaamaaleykum waaleykum salaam waaw ñu ngi ziare bu baax waaye ñu ngi delloo ziar bu baax a baax a baax mbokk mi Mbaye Ndiaye la kër May Ndiaye Mbaye Ndiaye May Ndiaye fooy wootee kër Moussa kër ana waa kër Moussa ñu ngi lay nuyu bu baax di la dalal ci émission bi waaw di ziar bu wér macha allah ñu ngi kontaan bu baax waaw di rafetlu émission bi bu baax dëgg la ndeysaan parce que la borom baax la ci nit la kër Moussa dëgg la waaw ñoo bokk topp sëñ Baaw dëgg la ndeysaan jërëjëf sëñ Babacar kontaan nañu bu baax waay sëñ Babacar dëgg la ndeysaan te ñun amuñu lu dul sëñ Babacar yooyu wallaay ndeysaan waaw di nga ñëw wax fi mu bëgg a yegg yàlla yeggale télé bi tam amiin yàlla wax kontaan na fes wax mënuñu wax dëgg la jërëjëf ndeysaan di ko ñaanal bu baax macha allah yàlla ko dolli baax a baax macha allah jërëjëf moom ñu ngi kontaan bu baax a baax ci woote bi mu doon woote ndeysaan di ko sant bu baax yaa ngi woon ci nag sama rabu ndëpp Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha macha allah foofu moom loo fa wax dama lay bàyyi nga wax ko bay jamil yow samaam ne an xaatiro baqiro xayral buxuuri wa afisu saja baati takriman alal xusumi bay jamil raaxal jamil waaw bay jamil yow samaam ne laylal arobati xal la durru fi rajabi sumal nuna diyuna di musumihal fahimi wasalliyan waaw wajziya abadal anamu waaw nga baal ma ñu jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaw salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi ziar bu wér. soxna si tur bi ak foo ñuy woowee. Adama si maa ngi tudd soxna Adama si. soxna Adama si foo nga ñuy woowee. maa ngi dëkk Kër Moussa. Kër Moussa ana waa Kër Moussa. ñu ngi lay nii bu baax di la ziar wax dëgg yàlla. macha allah ñu ngi lay delloo ziar di la dalal suñu émission bu mag bii di émission. allahumma amin xanaa di am contentement bu baax macha allah suñu rakk jooju Lamine. wallaay ñëpp a kontaan ndeysaan. di ko ñaanal yàlla. si barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif mu yaakaar. allahumma amin. di ko ñaanal si suñu barke maam Seydi Hadj Mass borom parasol ak waa këram. wallaay ndeysaan. rawatina nag suñu yaakaar suñu wasila suñu maam Seydi Aboubacar Ndiogou Fama. est-ce que. wax dëgg yàlla xam na lool mais dama ne même bu dee 10 secondes naa dugg wax dëgg yàlla franchement dëgg la ndeysaan. Lamine xale la mais yàlla na ko yàlla jàppale. dëgg la.
nee naa ko yàlla bu yàkkam tas si xadara bi amin waay amin amin yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam amin soxna si xale la doxul taxawaalul barki Serigne Babacar Si déedéet barki Serigne Babacar Si li muy dund ak moom kese laay wax dëgg yàlla dëgg la xale la mais loxoom set na macha allah yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla sutura yàlla na ko yàlla gën a jàpp ci barki yaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci barke weeru gàmmu gi nekk ni ci barke guddi budd bi ñetteel sa budd bi wallaay ndeysaan di ko ñaanal gudd fan lool man si Malick moom jaay yàlla na ko yàlla may jàmm ak salaam wallaay wax dëgg yàlla jërëjëf ligne bi nit ñi dañuy soxla du ma ko téye lu bari jërëjëf merci beaucoup jërëjëf merci Oustaz Modou Fall bi may ñëw maa ngi naan la dama amoon yéene génne ab son ci gàmmu Tiwaawoon gi ngir def ko sunu tarbiyu ñu bàkkee ko Seydina Muhammadu Rasulullahi waaye jaam ak pexeem yàlla ak dogalam mujjuta ànd léegi nag ma ni bu ma ñëwee dinaa ci def ay abyaat ma rajas ko rek ñu dem bu ñu génnee ñu dëgg ci Cheikh Sidi Ahmada Tidiane comme est-ce que duñ dem Cheikhouna Tidiane direct ñu jël dernier auditeur bi macha allah salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw yal na yàlla nangu ziar baax ñu ngi leen di kontaane. ñii ñoo gën a bég macha allah tur bi ak foo ñu woowee. maa ngi tudd Babacar Sène dëkk campement Ngexo. campement Ngexo. ana waa sëñ campement Babacar Ngexo sama patron ngi noonu de. ndeysaan Mouhamadou Lamine. ndeysaan macha allah nit ku baax. bëgg Cheikh Tidiane rek déglu ma. sëñ Babacar Si ne Cheikh Sidi Ahmada Tidiane saf yàlla sala an waxaatibul xatamal wilaayate kam daa ay Cheikh Tidiane daayil xitaami wa ma ujibu nidaa sëñ Babacar Si nee na Cheikh Sidi Ahmada Tidiane yaa raaxilan متسابق الركبان نحو الجنان روح والريحان سن بابكر سنين بحر التماء وجخار ويفيد من اسم المخيمن بارخ الأكوان سن بابكر سترون سيد أحمد التجاني هذا الذي قد نال رضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن شيخ سيد أحمد التجاني هذا الذي ختنا لرضوان العلي بمنزل الآيات من قرآن سن بابكر سنين ختم الولاية ما خفى أمر به ختم النبوة جد والخالي وتسعسعت الدواء وسعاؤها وتهم بالأقدار والبلدان شيخ سيدي أحمد التجاني شيخ سيدي أحمد التجاني شيخ سيدي أحمد التجاني من دي جوخنا على سمج مجاي شيخ تجاني من دي جوخنا على سمروجاي شيخ تجاني سيرين بابا كرسي نينا هو أحمد شيخ تجاني محمد نجل الولي مختار نجل جد أحمد داني سيد أحمد التجاني هذا سليل محمد ذا سالم حقا أبو وقدوة الأزمان دمني دينا دي ود طريقة شيخ حملني شيخ تجاني yonent bi moo ko jox tarixa ki sartam moom Cheikh Tidiane yonent bi ko jox tarixa ki sartam Cheikh Tidiane nee na mboolem awliyaa yi ñoom ñëpp teg naa leen dëddu sëñ Babacar Si nee na yëg leen ni Cheikh teg nañ dëddoom ci góoru yàlla yu wóor ya sëñ Babacar Si nee na yëg leen ni Cheikh Tidiane teg nañ dëddoom ci góoru yàlla yu wóor ya yëg leen ni Cheikh Tidiane teg nañ ne doom ci góoru yàlla yu wóor ya lii doy na mbégte Cheikh Omar Fouti yu Taal Cheikh Tidiane la yaakaar lii doy na mbégte Mam Alfaahi ma yorowele Cheikh Tidiane la yaakaar
lii doy na mbégte Seex Alxaaji Maalik Si Maodo jàmbaar jéy borom gàmmu gi Cheikh Tidiane la yaakaar lii doy na mbégte Serigne Mansour Si Jamil Cheikh Tidiane la yaakaar lii doy na mbégte Cheikh Tidiane lii doy na mbégte Serigne Maodo Si Dabaax Cheikh Tidiane la yaakaar ma nga naan ko tabannaaka rasul wa qaala inni muraqiyakum ila sublil maali Serigne Maodo Si neena yow Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Serigne Maodo Si neena yow Cheikh Seydi Ahmad Tidiane tabannaaka yonent bi moo la doomoo tabannaaka waayoo naa la tabannaaka yaakaar naa la tabannaaka rasulu wa qaala inni muraqiyakum ila sublil maali Serigne Maodo Si neena abal abbas ya kansal maali wa ya faqra zamani bila misaali Serigne Maodo Si neena foo juddoo ba bi ngay faatoo yëgal ni leer gi fii jolli yonent bi moo ko jox Cheikh Tidiane mu di ko bakk suba ngoon astaghfirullah la ilaha illallah salatul fatihi kon ñi weddi tariqa bi dama yaakaar ni danoo gëlëm ndax bu ëllëgee yowmal xiyaam képp ku jàpp ci tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane malaaka yi ñoo lay jàllale nga dem tabbi aljana Sidi Aboubacar daan nga seedeleel Seydi Aboubacar ñu daaneel nag seedeleel loolo lay lay laalaaw lay lay laalaaw man de waaru naa xalifa yaay daaba daan nga seedeleel loolo Seydi Aboubacar xale yi daara sëb sëñ Babacar lay dégg aca qutbul xaafi xëy baydaan nga bul xaafi xëy baydaan nga bul xaafi xëy baydaan nga baynal masriqi wal maghribi may seetaan nga alif raasin daan nga penko ki sow baydaan mbay siina ki saalum daan yónnee nanu ndaw ni daan nga ndël nga diine ji daan nga ndël nga diine ji daan nga ndël nga diine ji daan nga ndël nga diine def leen daan nga diine ji daan nga dundal nga diine ji daan nga way nga diine ji daan yaa dundal sariya bi daan nga leeram nga jolli na te jolli na te jolli na daan nga leer nga jolli na waaw waaw te jolli na daan nga nur gi ndar la daanati nga Masha Allah. gamurit gi guddi altine moom lay tombeel gamurit gi guddi altine moom lay tombeel gamurit gi guddi altine moom lay tombeel mag ñi lu ñuy def rek ñoom xam nañ ko li de leer na ma dundal nga diine daanati nga tur gi ndar ndar daanati nga Masha Allah. aywa macha allah xam naa li ñu amoon ci waxtu bi sax jeex na waa Rési ñu ngi signalé naan ñu heure bi jot na macha allah tey sunu xol dafa tooy bi nga yëkkatee ci Cheikhu Tidiane da nga tur xéwal macha allah ñu xam ne li ngay wax lu la ñor la li ngay wax ni loo gëm la waaye nag li ngay wax nii nag dafa nekk sa xol lu jóge ca xol rek ca xol lay dellu fi ñu toll nii xol yëpp sedd nañ waa Kër Mousso yëpp ñu ngi kontaan macha allah ñu ngi bég di am mbégte macha allah ci ni nga ñëwee ak ñëwin wi nga ñëw macha allah lépp looy ut ci yonent yàlla Muhammad rek yàlla na la ko yàlla defal yàlla na gën a yàlla yokk sa xam-xam yàlla wéral sa baat yàlla aar la sàmm la làq la fa yàq yogul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp macha allah ay way nag ñi ngi jëm ci burdu bu mag boobu noonu di am altine incha allah ñi koy amal waa kër sunu yaay Adja Aybatu Diop ki nekk ci bopp ba nag diriger ko muy soxna Awa Mbodj bu Cheikh Seydi Aboubacar si Sidi Fagay Demba mi si Jawaar mboolem ku bëgg yonent bi rek ñu ngi la ci woo waaye nag mboolem kuy doomu yaraax rawatina waa Montagne 6 taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp ñu ngi leen ciy woo incha allah soxna Awa Mbodj daal ak waa kër ga daal nee na ñu ngi ciy woo ñëpp macha allah ñun waa Jama TV dinañ ci teew ci barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam altine lay doon à partir de 20h lay commencé oustaz Abdou Aziz Ngaye de mi ci xam-xam bu rafet bi moo koy taxawee ak mbooleem nabien bu nekk yaraax ñoo ciy nekk macha allah
yàlla nañu leen yàlla fayal ci barki yonent bi di kontaan di bëgg macha allah bu baax a baax xam naa dañ lay bàyyi rek nga joxe sa kàddu bu mujj macha allah ñu jéem a yëkkati jotaay bi aywa. tabaarakallahu xam naa li ñu yéene woon yëpp sax yàlla xam ne ne waxuñu ko. wallaay ndeysaan. yàlla xam na ko. dëgg la ndeysaan. li ñu yéene woon yëpp li nekk ci suñu dënn. xaaj bi génne wuñu ko. déedéet. waaye télé moo demee noonu. wallaay heure la de ndeysaan nag lool. billaay bëggoon nañ nga gën a développé. xam naa dañuy santaan ñëpp rek. dëgg la ndeysaan gërëm ñëpp. di baalu ñëpp xaq di baal ñëpp xaq. di ñaan yàlla mu boole ñu baal. en tout cas képp koo xam ni. li ñuy def saf na la rek. dëgg la maa ngi lay sant. wallaay ndeysaan saf nañu de. képp koo xam ni man Mouhamadou Lamine Ndiaye li may def am nga ci cofeel te yéene nga ma ko rek. maa ngi lay sant. jërëjëf. waaye maa ngi sant sama soxna bu baax nag. tabaarakallah waaw jaadu na soxna Anta nga xam ni moom. macha allah tabaarakallah soxna Anta ñu ngi lay ziar. moom su ma ko bëggee bégal rek. ndeysaan damay dem ci naxnu fii rawdatin rek. laay ndeysaan xaju fi nag xaju fi nañ bàyyi ba beneen yoon xaju fi ndeysaan. jërëjëf wala ma dem ci Anta Kaafi. jërëjëf macha allah moom nuyu bu baax. ñu bàyyi la nga sant ñi nga àndal gërëm leen. di nuyu ay wéyjuram bu baax. tabaarakallah di nuyu samay wéyjur ñoom it. di leen sant bu baax. tey rek démb rek maa ngi jokkoo ak sama wéyjur bu góor. tabaarakallah mu ngi ñaanal bu baax. dëgg la di nuyu sama rakk ji ma àndal. di Mouhamad Diop. tabaarakallah Mouhamad Diop. ñu nekkandoo woon daara ja. dëgg la. ñu doon suñu rakk yu baax. tabaarakallahu ñoo ko doon tette dóor naa ko bu ñu bëgg a dee. dëgg la ndeysaan moom moo nekkoon sama rakk ci daara ji nga xam ni tabaarakallahu macha allah am na sama benn léget bu nekk fii moom mi moo ma ko def. macha allah fii waaye dama ko dóor mi bëgg a dee. jërëjëf tabaarakallah yàlla dogal nag ñun ñaar ñëpp ñibbi. kenn ku ci nekk feneen waaye xel yi daje ci tagg yonent bi. dëgg la ndeysaan ma am programme bu mel nii tabaarakallah mbir yi cate lool. dëgg la ñi ma doon àndal xaw a am ngant. dëgg la waa Kër Moussa yëpp maa ngi leen di nuyu. ñi may macha àndal di allah tagg yonent bi ñëpp. macha allah macha allah jiite ci Mouhamadou Lamine Guèye. macha ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp. ñu leen di sant. macha allah Mouhamadoul Mansour. sama soppe la sama xarit la. ku baax tabaarakallah ku baax la. dëgg te di ma conseillé nag moom Mouhamadoul Mansour. dëgg la ndeysaan moom daa dégg ni ñëw naa rek. mu ni Dakar la nekkoon fii Colobane. dëgg la Pikine. woo ma ni ma maa ngi ñëw léegi tabaarakallah. dëgg la ndeysaan Alsaan Ndiaye moom it wax dëgg yàlla. jërëjëf. moom aw ma fayam. jërëjëf moo ma indi ba fii moom Alsaan yàlla na ko yàlla fay wallaay. mu doon ku baax tabaarakallah. wallaay yàlla na ko yàlla fay nit ñi jàmm nag. jërëjëf yàlla yàlla taxaw ko muy jërëjëf liggéey yu am solo. dëgg yàlla taxaw ko bu baax incha allah jërëjëf ñu nuyu ñëpp rek. macha allah di gërëm ñëpp. dëgg la ndeysaan di sant ñëpp. jërëjëf ku ñu tudd ak ku ñu tuddul. jërëjëf ñu lay nuyu bu baax a baax a baax. ñii gërëm ñëpp. jaww yow it ñu ngi lay sant bu baax. jërëjëf macha allah yow borom baax nga. wallaay yàlla na yàlla fay depuis daaw ci heure bii la ñu xamante. dëgg la ndeysaan waaye teewul lépp mi ngi rafet. wallaay ndeysaan macha allah nañ bu baax jërëjëf. jërëjëf macha allah ñi ngi bég ñi ngi kontaan bu baax a baax di la sant bu baax di la gërëm di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm mboolem ku ñu doon seetaan rek ñi ngi lay sant bu baax di la gërëm di waajal nag gàmmu gi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm yàlla yombal paasi yàlla may ñu dem ak jàmm ñëw ak jàmm kenn bañ a manqué buñ ca jógee nag ñu jëm ci gàmm gu mag macha allah di gàmmu Union Yaraax di la 5 octobre ci ndigalu Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil di amee fële ca Yaraax macha allah Yaraax képp booru terrain ba noonu rek macha allah fa lay amee bu ñu jógee Tiwaawan rek foofu la ñuy raxasee gàmmu Tiwaawan gi yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm may ñu dégg ak topp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu jëm nag ci bés bu màgg waaye nag jëm ci bés bu rëy di bordu bi nga xamante ni waa kër sunu yaay Adja Aybatu Diop mi ñuy jooy te noppeeguñu ñoom ñoo koy amal ki nekk sa bot ba nekk njiit li di soxna Awa Mbodj macha allah ak waa kër ga yépp ñoom ñoo koy amal altine lay doon à partir de 20h incha allah oustaz Abdoul Aziz Ngayde mu ci xam-xam gu rafet gi moo koy taxawee ak mboolem nabi bu nekk Yaraax ñi ngi ciy woo nag képp kuy soppey sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ciy woo waa doomu Yaraax bi yépp kenn bañ a manqué ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon nañ ko daaw fekkee ren dañuy ñaan yàlla mooy ñuy fekkee kay at yi bare te kenn bañ a manqué bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ku dégg loolu rek xam ni mooy sa invitation soxna Awa Mbodj ñi ngi lay nuyu di la ziar taalibe Serigne Babacar Sy bi Sidi Fagay Demba mi si Jawaar borom bonde carré bi 55 centimètres doomu roqee njaay ji Ali Boy mi ci sàmbay naar joale sàmbay naar coppati sàmbay naar yaa di kan mu ne mbay si kuy sa baay nga ni Maodo Cheikh Seydi Aboubacar Sy ñi ngi bëgg di kontaan mboolem ku dugg ak ku duggul ñi ngi lay kontaanee bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje vendredi bii ñëw incha allahu rabbi xam naa nag daf ñuy fekk ci dëkk bu tedd ba macha allah
ku ñu fa fekk rek ñu bégal la ci yonent yàlla Muhammad dinañ fa am plateau dinañ fa dalal mboolem kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag ñu ngi leen di jox dig daje incha allah Tiwaawan yàlla nañu yàlla may fekkee tal may ñu dégg ak topp di nuyu waa Yaraax yëpp di nuyu sama soxna Lalla Aïcha macha allah di nuyu sama manager Ilimane Diouf di nuyu nag oustaz Abdoul Aziz Ngayde ak ñoom Aline Faye macha allah ñoom Maysa Diouf mboolem ku nekk Yaraax rek te ñuy bëggee rek ñu ngi lay bëggee di nuyu nag soxna Khadija soppay Sayyiduna Muhammad bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Khadija mu yiw mi waaye soxna Khadija ba mu sell mi yàlla na la yàlla defal jàmm bi jaay nabil Mustafa di nuyuwaat bu baax a baax sama magu bopp sama xarit soxna Fania Diop macha allah moom ku baax la di waaj gàmmu gi ndeysaan nekk ku baax ñoom soxna Nabou Gaye macha allah ñoom soxna aw ab sa Diop ñu baax ñooñu soxna aw bopp bàyyuma kenn yàlla mi am seen fay yàlla na leen yàlla fay ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje ajjuma bi ñëw incha allah yàlla nañu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على